seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñuy sant yàlla julli ci yonent bu tedd bi di ñaan sunu xalifa sëñ Muntaxa yàlla yàggal ko fi sunu kilifa yi fi nekk di yàlla yàggal leen fi ñu yàgg ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu fas yéene leen indi li nga xam ne commission yi ci lañ fanaanee liggéey ba 5 heures du matin jéem nañ ko tënk parce que dañu enchaîner pour au moins ñu am benn résolution li ñu fi nekk liggéey ko du 30 à nos jours maanaam depuis le 30 ak démb ñu mën leen ko biral en attendant ñu gën ko parfaire séddale ko comme ni ko Serigne Bassirou Niane waxee dañuy door tàmbale ko ci la commission administrative commission bi fas yéene na ci juróomi at yi ñu jëm ut ay registre yoo xam ni dafay dem ci kuréel yi parce que lu ñu soxla la beneen bi topp ci seeni activité mooy fas yéene nañ at mu ne balaa le 31 mars bépp daayira section sous-section entité bu dépendre ci fédération bi ñu renouveler ko ci loolu at mu ne fas yéene nañu aussi defar benn calendrier publier ko ñu xam ni le 31 décembre kuy daayira section sous-section di nga renouveler ñu bind ay lettres yónnee ko président yi ànd ceet le secrétariat à l'organisation waa commission organisation pour ñu superviser loolu ñu mën a yeesal suñuy bànqaas ci wàll solidarité bi nga xam ni mooy sunu base liggéey te nga xam ni liñ ci def matul sax xaaj biñ ci waroon a def ñoom jël nañ ci ay ndogal ka ni dinañ ci gën a communiquer dinañ ci gën a waxtaan ak mbooloo mi xamal leen lan mooy njariñi solidarité fexe ba képp koo xam ne membre nga muy xale muy mag muy ndaw ñépp di dagg solidarité ca seen renouvellement ñoo xam membre bu bees la buy adhérer ñoo xam membre buy renouveler beneen activité bi ñu jàpp mooy gis nañ ni sunuy daayira sous section ba section ñu joxe rapport lu leen jafe la fas yéene nañ jëfandikoo jumtukaay yu xarañ yi fexe ba nga xam ne dinañ leen koy yombal chaque trimestre wala semestre maanaam ñetti weer yu nekk wala juróom benn weer yu nekk wala at mu ne ñu mën di jàllale seeni rapport ba ñu mën ko am à temps ñu mën a xam li xam ci daayira yi li xew ci sous section yi li xew ci section yi beneen bi moo di wàll carte numérique yi nga xam ni membre yi dañ ko war a am ñenn ñi am nañ ñenn ñi jotaguñ ko nee nañ ci loolu dinañ ci jël ay matuwaay machine bi dinañ ko jëlee Ndakaaru indi ko Touba bu ko defee Serigne Mame Goumba Mbaw mu gérer logiciel bi walla ak li nga xam ne moo ci aju li nga xam ni mooy tirage carte yi ñu bàyyee ko am ndiloo ak ñeneen ñoo xam ne am nañ compétence bi fii ci Touba bu ko defee ñu gën a baral liggéey bi ci loolu ñi ngi tamit nee nañ dinañ fexe ba nga xam ne ci logiciel bi nga xam ne mooy wilaya app yaakaar nañ ni defar carte kese la mais am na ay yeneeni njëriñum ñu mën a amal njëriñ yooyu nee nañ dinañ ci waxtaan ak ki nga xam ne mooy gestionnaire logiciel bi mu mettre ko en activité bu ko defee yooyu yëpp ñu mën ko jëriñoo yooyu yëpp day bokk ci xarañte yu bees yi te dina gën a baral liggéey bi ci wàll wi nga xam ni moom lañ yore dinañ aussi organiser ay formation de mise à niveau maanaam fexe ba ci kuréel yëpp information bi jàll xam-xam bi xaw a maase ba nga xam ni dinañ mën a liggéey bu mucc ayib si seen wàll ndaje daanañ am jafe-jafe li ci ëpp seeni ndaje virtuel la woon maanaam ci WhatsApp lay doon walla leneen dinañ fexe ba indiwaat seeni ndaje physique ñuy daje di mën a nasandoo di mën a jàppandoo ay décision bokk ko toujours la commission administrative ñi ngi proposer aussi
par rapport ak carte yi nga xam ni day des ci biir base bi te mënuñu ko jot chaque année ñuy changer couleur bi dina tax dinañ mën a def suivi bi parce que stock bi des day nekk benn stock en souffrance buy des ci biir kii yi te duñ ko mën a jot peut-être bu ñu changer dinañ xam chaque année que ni couleur bu verte bii la wala bu bleu bii moo nekk en vigueur pour que ñu mën ko identifier pour chaque année suñu noppee ci lii aussi la commission texte dañuy indi ay coppite lu ëpp ci suñuy texte la commission administrative nee nañ bu paree dinañ dem fa nga xam ni fa lañ ko war a déposer ba ñu mën ko mettre à jour ñu mën a wàccoo at li nga xam ni moom la ñu wàlloo ak yoon. La commission éducation commission boobu nee na ci juróomi at yi fas yéene na yaatal école Daaru Xudoos maanaam utal ko ay annexe loolu dinañ ci jokkoo ak ay partenaires li nga xam ni mooy wàllu waa direction générale bi nga xam ni ñoo saytu école yi bëgg nañ ci assainir ko maanaam gën ko defar ba mu gën a mucc ayib aussi am ay canevas maanaam ay yoon yu ñuy jaar pour gën a yaatal école yi ba nit ñi gën ci mën a ñëw di fi jàngee si ba nit ñi gën ko xemmem ñu fexe ba nga xam ni école yi dina nekk ay école d'excellence ba mu gën a nit ñi gën ko bëgg gën ko def ci seeni xol li waral li nga xam ni mooy programme bi ñu am ci wàllu daara yi toujours dans le domaine de l'éducation nee nañ dinañ am ay programme yoo xam ni dañ koy méngale ñoom ñëpp muy ay programme harmonisé ba nga xam ni daara yëpp ñooy bokk lu ñu jàngale ndoo boo ñëwee li ngay fekk Dakar moom ngay fekk Touba moom ngay nekk feneen ak feneen li nga xam ni mooy si wàllu école njaareem bi ni nga xam ni noonu la effectif yi wàññeekoo dinañ xool ay pexe yu ñu def ba nga xam ni nit ñi dinañ ko gën a mën a xemmemaat ba ñi nga xam ni peut-être que ni effectif yi ni mu wàccee nit ñi fréquentation bi gën a am foofu waaye it dinañ xoolaat ni ñuy saytoo koom nga foofu ba nga xam ni dinañ mën a jël seen bopp en charge dinañ aussi ñi ngi sàkku aussi que ni ñoom bu soobee yàlla conseil d'administration bi lu mu gën a gaaw dinañ ko taxawalaat ba nga xam ni dina mën a gën a ñoŋ dinañ am direction générale ci lu mu gën a gaawee am nañ directeur général mais direction générale amagul wala dinañ ko taxawalaat dinañ nommer aussi benn directeur général boo xam ne mandat am 5 ans lay doon ci juróomi at lay doon benn yoon rek la ñu am yeesal ko maanaam masalan bu ñu la nommé directeur général ci école yi sa mandat 10 ans rek nga mën a def mënoo ko romb fii ak lu ëpp 10 ans voilà bu bëree ba bëri 10 ans la dinañ am aussi cahier de charge maanaam lu ñuy mën a toppee pour saytu personnel bi ak direction générale bi xool ba xam wàccoo nañ at li ñu warloo ak ñoom walla dinañ gën a yaatal aussi njàngaleem Serigne Cheikh ci école yépp bëgg nañu aussi mémoire fédération bi ñu fexe ba mu nekk ci seeni loxo aussi ñu déterminer maanaam mën a wax ni kiy jàngale ci école bi bu amee ñaata at dafa war a dem retraite toujours ci commission éducation et culture nee na ñoom ci seen bopp ñi dinañ fexe dimbali section yi ba ñu mën a am ay kuréel rawatina ay kuréel pour tout tànk ñu assurer nga xam ni ëllëg dinañ mën a assurer la relève fexewaat ba kuréel national bi aussi di dox nam daan doxe mais aussi toujours ci sillage boobu répertoire bi dinañ ko mettre à la conservatoire bi dinañ ko fexe ba ñëpp mën ko jote li ci biir kuréel yi pour mën ci répéter production bi aussi nee nañ bëgg nañ balaa at mi di jeex lu mu gàtt-gàtt ñu tëgg benn téere boo xam ni dinañu xamal sunu jàmbaar ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ci dundam ndax ñu mën a am ay royukaay
am ay archives yoo xam ni yu mucc ayib lay doon. La commission sociale et développement nee nañ commission boobu de bëgg na tëgg ay projet de développement ay projet yu indi yokkute ci mbooloo mi ay projet économique yoo xam ni koom gi dina gën a mën a yaatu ba ku ne xaj. bëgg na aussi yokk capacité section yi nga xam ne am nañ ay kees tey dox waaye fexe it ba section yi amuti kees yoo xam ne ñi ngi cay def petit crédit PME ñu fexe ba ñooñu aussi ñu am ko mais ñu investir aussi ci des projets structurants loolu mooy lan ay projets yoo xam ni day am ëllëg mu bañ a doon projet boo xam ni 3 mois la bu financement ba jeexee projet ba jeex na. nee nañ aussi bëgg nañ ñu créer section bu nekk benn pôle de développement. pôle de développement mooy section bu nekk nga yanu benn say boo xam ni dinañ sentir que ni tey jii yaa ngi contribuer yaa ngi yokku ci développement ci réew mi ci benn lu ñuy yëngu loo xam ni dina mën a nekk entreprise dina mën a nekk loo xam dina mën a jël ay nit ñu bari dugal leen ci ba nga xam ni dinañu gën a mën a am kattan. dinañ aussi saytu corps de métier yi nga xam ni ñoo nekk ci biir fédération bi te loolu fas yéene nañ ci ànd ak la commission administrative mi nga xam ni ñoom ñooy yor base de données bi ñu xam ñaata menuisier lañu am ñaata mécanicien ñaata enseignant ñaata docteur et tout wax nañ ko fii parce que dina bu ñu ñëwee ci domaine de la santé ñu ngi ciy wax ni dinañ dem ba saytu ay ñuy yëngu ci wàllu kër docteur nu ñu leen di recenser te nekk ci mbooloo mi ngir ñu mën a gën a jàppale mbooloo mi. dinañ ci gën a lëkkaloo aussi avec la commission des relations extérieures pour que yii ñu sumb ñu gën cee mën a doon ay jàmbaar. fas yéene nañ aussi yokk man-manu kuréel yi nga xam ni ñi ngi ci biir fédération bi ndaxte boo xoolee exposition benn ngi nii ñi ngi dem ci foire yi ñi ngi dem ci leneen commission bi dina leen gën a encadrer ba seen man-man gën a yokku ba nga xam ne dinañ mën a gën a compétitif maanaam fa nit ñi di jongantee lu ñuy avancer ñoom bu soobee yàlla dina leen ci mën a may ba ñu mën a fekk ci loolu mën a am capacité bi. dinañ tamit exploiter maanaam machines yi nga xam ne ñi ngi ci section yi ciy dox at ya ca doxut ya ciy dox ñu xool ña ko mën a yor ya ca doxut ñu xool nuñ ko defaree teg ko ci boole ko ci liggéey bi waaye dinañ fexe ba nga xam ni fédération bi dina mën a am Fra pour mën di produire loo xam ne dinañ ko mën a Fra këyit la boo xam ne dina gën a yombal seenum njaay dina leen gën a mën a may ñu gën a mën a yaatal li ñuy def. fas yéene nañ tamit marché yi nga xam ne ñi ngi am ci école bi muy defarum blouse gestion cantine yi ñu waxtaan ak suñuy école au lieu ñuy jox blouse yi beneen tailleur beneen sérigraphie commission bi jël ko engagé ko def ko loo xam ne dina mucc ayib commission bi gis ci boppam école yi gis ci boppam waajur yi gis seen bopp cantine ya fa nekk ñoomee ñu dugal ci seen loxo ba nga xam ni dina gën a mucc ayib fréquentation bi dina gën a kii parce que dina impacter ci enseignement apprentissage yu xale yi parce que ku wax njàng xam ni premier intrant bi nga xam ni mooy tax nga mën a réussir sam njàng mooy nga suur bu sa biir bi vidé pour nga mën a jàpp dara dina xaw a jafe kon loolu lu am solo la. dinañ créer aussi un central d'achat foo xam ni njaayukaay lay doon bu ñu regrouper li ñuy soxla yépp ñu mën ko jëndante suñu biir ba nga xam ni dimbalante bi dina gën a mën a ñoŋ. ñi ngi aussi nee nañ fas yéene nañ xew-xew bu ñu am ñoom ñu teew fa comme ni ñu defee exposé bi ba ñëpp xam ni commission développement social dugal na ci loxoom ba vraiment nit ñëpp gis ci seen bopp. mais wàll couverture médicale parce que nit ku nekk da nga soxla faju feebar faju nit ku nekk da nga soxla boo ko kiwee boo yittewoo loolu mu yomb ci yow commission bi nee nañ dinañ assister membres yi ba nga xam ni ñenn ñi nga bind ci mutuelle de santé ñu xam njëriñ bi ñu toog fa mais ña bindeegul it ñu intégrer mutuelle de santé yi ndaxte luy leen di dimbali la ci wàllu woowu te lu am solo la ci seen dund.
nee nañ aussi fas yéene nañ ci juróomi at yi organiser ay activités médicales yu demee ni don de sang mayem deret ay consultation gratuite ay octobre rose novembre bleu ay dépistage parce que tamit peut-être que dina am ay stratégie avancée maanaam xobbeeku bala ngaa lakkale xëy na bu ñu defee yenn consultation médicale yi ñenn ñi dinañ teel a gis seeni jàngoro ba ñu mën leen taxawu waaye it danañu lëkkaloo ak waa Croix-Rouge sapeur pompier service d'hygiène ba nga xam ne dinañ mën a di ànd ak ñoom ba mën a yokk sunu xarañte ci wàllu woowu bu ñu paree ci commission boobu dañuy dem la commission communication boobu nee na dafa fas yéene lépp lu fédération bi di def àdduna bi jot waaye commission boobu ci wàll boobu nee na de 2024 à 2020 mooy 9 ans yi 5 ans yi loolu la ci fas yéene te wàll boobu soxla na ci budget bu 600 000 francs soxla na sonorisation bu mucc ayib ba bu ñu xewleetee dootuñu loué waxukaay dootuñu àbb mais sunu alalu bopp lay doon ci wàll boobu commission bi nee na sono bi mu bëgg 7 millions lay jar soxla na ko ci te nee na mi ngi ko yaakaar ci carte góor yàlla yi suñ ci ñëwee it xanaa ñu anticiper rek soññ kenn ku nekk xam ni loo ci def rek ci investissement la jëm am bâche wala sonorisation nee nañ aussi dinañ jéem a sàkku ay support de communication yeneen yoo xam ne dans 2 semaines dinañ ko commencé di génne lu demee ne ay flyers ay affiches mbooloo mi mën ci jot lu am solo lay doon fas yéene nañ tamit couvrir yépp activité boo xam ni ci biir fédération bi la at budul fédération bi maanaam cellule de communication la ñu fas yéene taxaw ànd ci ak mbooloo mi ci 5 ans yi te loolu pour ñu mun ko def soxla nañ ci budget bu 1 million de francs bëgg nañ aussi am benn béréb boo xam ni foofu la ñuy tàggatoo foofu la ñuy defee seeni production béréb boobu bëgg nañ ko fii ak 2025 fii ak at 1 million lañ ci soxla pour mën di def seeni production nee nañ aussi développer les sites internet maanaam site internet yi nga xam ni kuréel gi am na ko muy wilaya org et wilaya sn ci fii ak juróom-benn at bëgg nañu mu gën a mucc ayib ba nga xam ne dina compétitif loolu soxla nañ ci benn budget bu 500 000 francs bëgg nañ aussi def ay formation dem ci section yi yokk ko xarañteñ ñi nga xam ne ñooy membre commission bi loolu section bu ko bëgg boo leen woowee mën leen jël en charge maanaam jël seen transport dëkkal leen ci nombre de jours yi ñuy def bu soobee yàlla dinañ la ci taxaw ba ñañ la fay bàyyil dinañu mën sax lenn loo xam ni boo xewlee dinañ la mën a taxaw nee nañ aussi bëgg nañ yokk xarañte ñi nga xam ne ñoo nekk ci équipe technique bi présentement sunu montage yi ak sunu activités yi ñuy def yépp ñoom ñoo koy filmer di ko monter war nañ yokk seen xam-xam parce que nit nag xam-xam moom dafa am benn boroom xam-xam buy wax mu ni xam-xam dafa jafe dafa wute ak ay batterie boo ko jëfandikoo day jeex xam-xam boo ko jëfandikoowul day jeex boo ko yeesalul day jeex les piles si on les utilise pas ça use mais les connaissances si on les utilise pas aussi ça use si on les renouvelle pas kon dañ ko war a yeesal ci école de formation yu mucc ayib yi nga xam ne ñi ngi fi di def wàllu communication di ci former ay nit ba ñu mën a xarañ loolu soxla nañ ci benn budget bu 2 millions 250 000 francs bëgg nañ aussi ci wàllu économie numérique ñoom ñu yokk ci seeni man-man lu demee ni ci YouTube bi ak yooyu loolu soxla nañ ci budget wu 500 000 francs pour mu mën leen gën a dimbali ñu mën a yokk seeni bagages plateforme yi bu soobee yàlla buñ ko financer nañ ci taxaw ñoom it xamal nañ ni am nañ 5 écran waaye 5 écran benn bi dafa paan ñi ngi sàkku buñ ci amee ndigal ñu mën koo wecceeku am koom mën koo yóbbu feneen ci loo xam ni moom lañ gën a yittewoo fi mu nekk nii que ñuy dajale matériel bu paan commission bi yamul foofu
commission bi lim na li mu soxla ci matériel yëpp ci at mi la ma leen njëkkoon a limal nee nañ mi ngi toll ci 15 632 550 mais matériel bi ñuy soxlawaat lim ko nii mi ngi toll ci 14 850 000 kon ñoom budget bi ñu soxla ci 5 ans yi pour que ñu mën a atteindre seen objectif maanaam seeni illa ñu mën koo jot mi ngi toll ci 30 482 550 ñu dem ci la commission relations extérieures ñoom seen yittee yépp ci juróomi at yi fexe ba lépp luy sunu liggéeyu fédération bi àdduna bi yépp jot ci wàll yépp moyen didactique ancien et nouveau fexe ba nga xam ni lépp lu fi Serigne Cheikh sunu jàmbaar ji bàyyil ñu yaatal ko ba ñépp xam ni vision am la ñuy topp ci wàll wi ñu nekk bëgg nañ aussi que ni xalaat bi Serigne Cheikh amoon ci àdduna bi ñu yaatal ko fexe ba ñépp mën ci jote ñu xam ne sunu jàmbaar ji fii ñu toll ci àdduna préparé na ko fii nga xam ni foofu lañ toll ci jamono waajaloon na ko te buñ ko jëfandikoo waxuma sunum réew waaye àdduna yépp dinañ ci mën a gis seen bopp mais nee nañ aussi bëgg nañ def la promotion maanaam yaatal la promotion du développement culturel fexe ba nga xam ni le développement culturel maanaam sunu aada ak sunu cosaan nit ñi gën ko mën a xam ci wàll wilaya bi liggéey ci li nga xam ne ci wàll jàmm la liggéey ci loo xam ni la non violence maanaam nit ñi dal nit ñi ànd ak teey xam ne àdduna parewul ci benn fan mais aussi ci kàllaama yépp lañ ko bëgg a def fexe ba bennoo bi doon dëgg bennoo bi nekk ci xol yi bennoo bi nekk ci àdduna bi ba ñépp mën a ànd xam ne suñu jàmbaar ji loolu rek lañ doon sant ci li ëpp ci suñu liggéey ci loolu la waaye it fas yéene na dimbali ci école yi ci wàll ay ressources immatérielles maanaam ay équipement pédagogique lu ñuy jàngee dimbali leen ci ay wàll avec l'enseignement de langue arabe ak ci bennoo bi ba nga xam ni ñëpp nañ ci mën a jot dinañ dimbali aussi voilà ak ci wàll cantine yi ak ay stage de formation ak ay moyens yoo xam dina tax que waxuma école yi rek waaye élèves yi étudiants yi ak ñi nga xam ne am nañ yenn xarañte yi ñu mën a am fu ñu yëngoo ba nga xam ni dinañ yokk seen koom dinañ yokk seen man-man dinañ yokk seen xarañte la commission organisation ñoom dañoo sàkku fii balaa nawet bi seen magasin bi ñu yeesal ko mu jóge ci zinc walla ci tool ñu mën kaa couler ba mu mucc ayib ba lañ fay denc mën a ñoŋ ñi ngi sàkku aussi ñu indiwaat tournée yi ñu doon def ak bureau fédéral ak réunion de bureau yi ci biir section yi ci 5 ans yi ñi ngi koy sàkku ci mbooloo mi xam ni lu ñuy def la bu soob yàlla mais aussi bëgg nañu am benn camion bu ñu xewleetee dootuñu dem louer dootuñu dem àbb waaye sunu camion la ñuy jël def ci sunu matériel mën koo yóbbu ci xel mu dal heure bu ñu paree kenn duñu teg pression te loolu bu dul sunu matériel ci bu ñu xewlee dina mën a jur beneen koom boo xam ni peut-être dina mën a jàppale projet yi nga xam ni jot nañ ko fee lim parce que kees yi moom benn kees dong lay doon fas yéene nañ aussi am ay bâche yu mucc ayib yu méngoo ak jamono yu mag ak yu ndaw waaye yaakaaruñ ko ci mbooloo mi kenn ci ku dul ci mbooloo mi ak ay bonne volonté kenn ku nekk jaayante ay bâche démontable 16/8 et 10/6 pour ñu mën a mettre sur place aussi benn entreprise boo xam ne peut-être dina mën a nekk événementiel bu ñu loué suñuy bâche ak waa commission communication bi nga xam dañu bëgg sonorisation bu moderne dinañ mën a ànd mu doon benn cocktail boo xam ni bu ñu lay loué sa événement dañ lay couvriral à part entière parce que bu ñu amee suñu camion mu indi ñu suñuy bâche indi suñu sonorisation indi suñu caméra vraiment mën naa wax ni mën nañu matale ay bis te dina doon luy yokk suñu koom ñi ngi sàkk aussi
ñu yokk xarañte membre yi muy ñu njëkk ñi ñu bees ñi seen expérience seen xarañte ci wàll yi ñuy yëngu mooy wàll gérer ay foule gérer ay la formation culinaire maanaam ci wàllu togg ci wàll lépp luy defar bis te nga xam ne ñoom ñoo koy def ñu yokk leen ci tàggat leen ci ba ñu gën a mën a taxaw ñi ngi sàkku nee nañ aussi ñu responsabiliser leen ci màggalu grand màggal 18 safar pour ñu gën a mën a wane li ñuy gën a kii responsabilisation bi ñu gën leen dooleel liñ leen ci jox ñu yokk ko ba nga xam ne dinañ gën a mën a taxawal dëgg-dëgg kuréel gi donc yooyu tamit yokk na ci ay points yu ñu ci yokk ci biir texte yi peut-être buñ ñëwee ci loolu dina ci ñëw ñu sàkkuwaat tamit que ni ñu gën a fullaal solum tenue bi respecté ko muy doon ay tenue complet ci suñuy ndaje ak lépp lu ñuy def parce que nit du bàyyi identité am li nga xam ne mooy suñu melokaan fu ñuy dem dañ ko war a yóbbu waruñu ko soofantal parce que moom mooy suñu ràññeentukaay mooy suñu carte d'identité tey biñ ko defee macha allah bâche bi ku ko gis boo ñëwee doo laajte ko xewle. La commission des finances fas yéene nañu at mu ne balaa le 31 décembre ñu tëgg budget bi ñuy doxee ci at mi yépp commission yi nag il faut ma interpeller leen ci loolu il faut ngeen jàppale leen ci ak seen plan stratégique yi ngeen jox leen seen activité planifiée selon les années ñu mën ko budgétiser nee nañ dinañ am ay réunion dinañu saxal léegi ay réunion yoo xam ni ci la ñuy defee seen arbitrage budgétaire maanaam ci la ñuy àtte lii la ñuy def bii lii la ñuy def lii lañ ci fas yéene lii la ñuy dogal ba nga xam ni respecter échéance yi ba nga xam ni dootu ñu am ay gàllankoor war a jox kii lii muy kii ba planification bi gën a mucc ayib mais nag nee nañ 2024 bi nag moom xam naa loolu ñu bëgg mënul ñoŋee niñ ko bëggee ci yeneen at yi ñu jéggal leen ko rek xam ne lu ñuy expérimenter la ci 2024 bi sàkku nañu aussi ni ñu am ay séances de formation de mise à niveau maanaam yokk seen xarañte comme ñi ko commission yépp defee ba nga xam ni chef de département yi nekk fépp ñu boole leen ci te bokk ci commission finance ba ci section yi ak sous-section yi ba nga xam dinañ mën a harmoniser seen intervention li ngay ñëw fekk bureau fédéral moom ngay dem fekk ba ci daayira ci wàllu man-man ak démarche nee nañ fi ñuy dugalee ay koom fi ñuy utee ay koom bu soobee yàlla dinañ ko gën a indi ay innovation indi ay yeesal carte Agro-Ci ak solidarité bu soobee yàlla dinañ ci lëkkaloo ak commission organisation commission administrative ak commission yi dem ci renouvellement yépp ba nga xam ni kuy daggati carte yaa xam adhésion la yaa xam renouvellement di nga mën a boole sa carte ak solidarité comme ni ko président waxoon ci at yi ñu weesu ci conseil fédéral à Taïf mu nekk lu systématique amatul joxe téeméer mais ñetti téeméer la téeméer carte ñaar téeméer yi pour solidarité la nee nañ dinañ saytu stock bi nga xam ne aussi mooy ay carte des ci àll bi dinañ ko xool des ci biir kuréel yi que 1500 yi aussi mu yaatu fépp ba kenn ku nekk mën ci jot mais dinañ former ak fexe ba administrateur u daayira yi ak financier yi lëkkaloo ci ba loolu mën a am nee nañ seen lëkkaloo ak commission administrative dina leen permettre que ni ñu am benn tableau de bord maanaam fu ñuy saytoo la ñuy joxe ci ay carte ak ay reçu ñu mën kaa topp bala des ci biti war a mën a ñëwaat li nga xam ni mooy warteef yi moo di membre bu am lu ëpp ñaar fukki at ak benn bu weer deewee war ngaa joxe ñaar téeméer mu jëm ci fédération bi ba léegi sooxe na ñu ngi ci nee nañ dinañ ci def seen kéemtulaay kàttan fexe ba ñëpp di ko matal ñu am comité de recouvrement maanaam nañ ko daan laajee ñu soppi laajin ba nga xam ne ñëpp dinañ xam ne loolu warteef la
bu weer deewee képp koo xam ne yaa ngi am nga carte mbaa nga dagg reçu ñaat téeméer boo demee jox ko sa président sa trésorier mu mën ko verser ñu xam ni loolu mooy tax lii waa communication wax waa développement solidarité wax commission yëpp wax ko ñu mën ko matale. dinañ planifier aussi waaw mooy li ma leen wax léegi dinañ gën a yokk communication bi ci wàll woowu dinañ mettre benn système motivant et incitant dinañ teg loo xam ni dina fexe ba nit ñi loolu lu leen di ñor lay doon ñi ngi ciy xalaat te bu soobee yàlla dinañ ko bokkoo ak mbooloo mi dinañ fexe utiliser xarañte yu bees yi par rapport ak sunu plateforme mooy li ma leen doon wax Wilaya app ñu xool nan la ñuy def ba nga xam ne recouvrement bi sax mën na nekk en ligne ñoo xam carte QR la walla dara carte góor yàlla yi dinañ fexe ba ñu yeesal ko at mu ne ku daggoon daaw ren nga jéem a fexe daggaat te xam ni loolu yépp ci biir sumb bi la bokk. nee nañ aussi sas yi nga xam ne maanaam warteef bi tam mu des ci biir daayira yi dinañ ko topp daayira yi dinañ ko topp membre yi ba ñu jéem ko matale si dinañ aussi tëgg ay critères maanaam nu ñuy sukkandiku ba mën a financer ay projet de développement yaa xam ci membre bi la yaa xam ci kuréel la walla ci lenn la mais dinañ ci am benn stratégie bu ñu développer pour que ñu mën a véritablement développer ay financement réunion périodique aussi nee nañ dinañ koy organiser comme li waa administration waxoon mu bañ a yem ci virtuel waaye ñuy daje di waxtaan di daje di nas di daje di évaluer di daje di natt di daje fexe ba nga xam ne li ñi nga xam ne moom la ñu wax ni moom la ñu bëgg ñu matale ko loolu mooy li nga xam ni loolu la ñu commission yi indi woon waaye dañuy ñëw jeexal ak commission boo xam ne ñoo doon laalaat suñuy texte maanaam statut bi ak règlement intérieur ci wàllu statut bi dama leen di limal article yi nga xam ni laal nañ ko modifié nañ ko di ngeen ko jot bu ngeen ko jotee kenn ku nekk dina mën a lire modification bi fa am article 1 des statuts article 2 article 3 article 6 article 7 article 9 article 10 article 11 article 12 article 13 article 16 17 19 ak 21 kon article yooyu ku nga xam ne yaa ngi yor statut bu njëkk ba xamal ne am na ay coppitiku yu am ci biir bu ñu ko jotee dinañ ko mën a waxtaanee ci wàllu règlement intérieur bi article 1 article 2 article 5 article 8 article 10 article 15 article 16 astafurlah article 17 article 18 19 21 22 24 25 27 28 ñu leen di xamal ni coppite yooyu am na ci ñu leen di xamal ni aussi la commission relation sociale et développement ci biir texte yi neewoon nañ ko xaaj mu nekk ñaari kuréel bi yor social kuréel bi yor développement waaye mu jéewul am dañ ko bàyyi li mu mel lëkkale leen social ndimbalante bi ànd ak koom gi bu ko defee ñu mën a avancer beneen bi nga xam ni mooy siège bi dañu waxoon nañ ko jëlee Taïf indi ko Touba dañ ko bàyyi Taïf Mbàkke gi nga xam ni fa la newoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi jërë ngeen jëf rabbi ahmadu ala muhammadi alayhi khayru salaam